guddi gi njëkk du doomu aadama njëkk fanaan ci bàmmeel guddi gi njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom bu ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar dañ ci jaari doomu aadama bu nekk reer lamb lalam fas yéene nelaw nga lamb sa kanam dajale lu dul koosu bàmmeel nga lamb sa gannaaw dajale lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp lañuy seet ñu la bindal fi nga jaaroon taw ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam. waaye la muy tedd ci yàlla keroog bi ko sukuraatas ndee dikkalee malakul mawti ñëw taxaw lu mel ne baat wala benn bool moo nekk ci kanamam nga léegi rek mu dugal loxo bi ci biir ndox mi moom sallallahu alayhi wasallam ba mu tooy mu wiccax ko ci kanam gi di wax naan laa ilaha illallah inna lil mawti la sakaratin amul benn buur bu dul yàlla dee am na wextan dee am na wextan moom ki yàlla yónni foofu la toll woon. wextanu dee neenu bi nga xamee ne yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee am na jëmm ji ko mas ne ñi ngay dekkal de ba ñu deewee dafa yàggul waaye moo woon la bàmmeel bu ma xam boo xam ne doomu yonent yàlla nooxin la woon niñ ma ko tekkalee nga dekkal ko ba mu ko dekkalee ba mu dundee ba mu jógee waaja ba muy dee xale la woon waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw mu ne ko waaye lu la bejjaaloo mu ne ko dama déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi mu ne ko na deemel mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de waxtanu dee dañagul ci man waxtanu dee woowu raglu malaayika yooyu ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi may la wala jëf ji rafetul la mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu gi mujj ci këru doomu aadama yi mooy bàmmeel bëree woo ko alal ba doo fa jaar kër gi mujj ci këru doomu aadama yi mooy bàmmeel bëree woo ko alal ba doo fa jaar amul kenn koo xamante ni bii doo jaar ci biir bàmmeel nit ku nekk kullu nafsin daa'iqatul mawt képp te bis boobu bis la boo xamante ne nii bàyyiwuñ ci xel waaye lu jar a bàyyi xel la bu la sa bokk yi indee ci armeel yi ba sang la ba solal la yére ba teg la ci sa buntu bàmmeel sa kuusu bàmmeel ba wàcc la ci ba foofu suuf si sotti ci sa kaw ba ñaan ba tifli ba jóg ñoom dañuy ñibbi de yaay fanaan de bu sa bokk yi dencee ba noppi ba tifli ba jóg yaay fanaan te yegg si nañ ci kat dee jot naa dee dafa jot tembe il est l'heure dee jot na sëkk barke alxuraan billaahi wallahi taala ñi gënoon ci àdduna ñoo ngi ci biir suuf fi mu ne ñu ci ñi biir suuf ñoo gën ñi ci kaw suuf fuuf boo limee rasulullah jëru ngay lim keneen moo gën ci mbindee fi mi ngi ci biir suuf kon suuf a gën biir suuf a gën kaw suuf lekk naan andi wuñ fi sol mbubb mu rafet andi wuñ fi dugg oto yu rafet andi wuñ fi étage yu kawe andi wuñ fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax ba bañ lu bon di def lu baax bu ñu fawee suñu waxtu ku am doole fi mu toll nii am kattan am wërsëg am xaalis def ko ci lu baax bala ngaa dee ñu fàttali ko ne ëllëg dana ñëw fàttali ko ne dee ngi ci suñu kanam te kenn ku nekk da nga wéet da nga toll ci sukuraat da nga ca nekk ba jóge ca wéet ci sa bàmmeel te sa jëf rek la ca fekk boo fi jógee ba dekki bu keroog yowmal xiyaamee bu ñu ëffee buftu fi ëff bu boobu doomu aadama yëpp jóg toog ci seen kaw yi bàmmeel lëndëm goo xam ne doo kenn du gis dara junni at daañu ko fa toog soo ko jóg taxaw fëgg seen bopp jëm ca bërëb ba kenn ku ci nekk booy dem sa jëf moo lay leeral yoon ngay jaar te rab yi ak pousse yi ak pont yi lañ si yëpp nekk ci diggante bi kon ku dund rek am na lu ma doy mooy fexe lu nu musal ëllëg te nag nga wan suñu borom sa nekk kattan di ko ñaan moom mu dimbali la mënal la li nga xam ne moo lay jëriñ ni nga dindi sa pële xiir la ci bu baax itam te ci ñu ngi ñaan képp ku partage vidéo bi yàlla na ko yàlla atte si yërmandeem